suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am. La ilaha illallah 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 yàlla sàmm la ilaha illallah
fi toog maa ngi leen di nuyu di leen jéggalu kàddu yi di jël gën gaa tedd di nuyoo di ko teg ci loxol sëriñ Aada mu tegal na ko ci loxol sëriñ Keeba di ñaan yàlla yàggal ko fi te may ko ak wér ñu ngi ñaan ci barkeb borom Tuuba ku ko xaar yàlla na nga xàtti ñu ngi koy ñaan moom képp ci biir néeg ba mu tëj bunt bi lam wax ak man ku mu ko nettaliwul xamoo ko ku ma ko nettaliwul xamoo ko lu nekk nag dégg naa ñu ne moo ma fi indi waaye lam wax ak man ba fii may wax génnagul sama gémmiñ te it waxu ko kenn lu dul demal jàppale leen te liggéey Sëriñ Tuubaa boobee boobu moom foofee ci pénc ci Sëriñ Tuubaa la bokk taalu Sëriñ Tuubaa bu nekk dañ fay ñëw ànd ak yéen ci dëkk yi waaye doonul ne dañ fee ba may ñëw nee na ma ñeenti daaray alxuraan nga fa wallaahi alladi laa ilaaha illaa huwa moo ma ko wax bi ma ñëwee fekk naa ci ñeenti daaray alxuraan kon loolu sëriñ bi wax fekk nañ ko ci bu wér loolu itam mooy liggéeyu Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu wax na ne képp ku ma defar te demul bañ di ko jaawaleeg sama doom fa ma ko jële woon àggu ko Sëriñ Tuubaa musta am kii doomam la kii ab taalibeem la maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallaahu taala anhu sooroon topp ak mbokkam ak Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu te maam Aadama la ñu daje waaye di léegi nanga maam te lam fa jëlee kenn ku nekk xam na ko Sëriñ Masamba Diop Saam wax na ne ku Sëriñ Tuubaa yan xam naa li sa ndaxte li mayan kenn xamu ko te Diop la sant Sëriñ Tuubaa wax na ko bis ne ko dama laa bëgg a jox soxna mu ne ko maa ngi ñeent fekk booba sëñ bi da koy nattu sëñ bi ne ko sama doom la mu ne ko maa ngi ñeent sëñ bi ne ko nga wàcc kenn mu ne ko wàcc naa ci ma xamagut ci ko muy doon kon kooku nekk xam ne lu mu wax ci yàlla wér kon kooku moo defar ki nga xamante ne moo nekk bi defaru Sëñ Tuubaa boo ko mos a gis te xam ku mu defar man nga waxtaan ci moom sëñ Moussa mën na maa xëy suba di wax ba ngoon te musuma koo gis musuma fekk jamonoom ndax defar gi jàng la weesuut Sëñ Tuubaa ni mu doon defaree weesuut marale laaj sa borom jaarale ci na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yii ci Saalum am na gone yu ma sa bàyyi boo fekk ko jaaree fexe ba agsi ci moom ñiyu ko sëñ bi ne ko la doonam say tànk mu ne ko dama amut ndey aw ma baay aw ma nijaay te bëgg a jariñu sëñ bi ne ko demal woo fere yi ñëw boobu laaj tontam ëpp na la mu génn ci bitti ne sëñ bi nee na ku bëgg a jariñu ak sëñ mboolem lépp ñëw sëñ bi ne ko waxaatal li nga waxoon mu wax ko sëñ bi ne ko da ngay dem ba ci àll bu kenn moomut ku dul yàlla nga ruuj ko ba mu set su tawee nga ji ko di ko saytu def julli juróom te waxtu wa muy sa baay def liggéey ba muy sa ndey def ñàkk bor muy sa nijaay te bu mbay ma noppee bu ko yàq ndax yàlla bu mu ko yàq Sëñ Tuubaa juróom yàq nit ñi yóbbu leen ci àll bu kenn mës a jaamu yàlla nga toj ko mu àgg toog fari xaar yàlla di toog ci nit ci yàlla mooy yar bi yar nit loolu mooy li nga xamante ne moom la jox ku mu jox ku nekk loolu la la jox kon liggéey bi benn la lii nga xam ne moom la Serigne su lay wax léegi moo taxoon ne ñëw Sëñ Tuubaa ci kaw sëñ bi ñëwuloon ngir ay tarixa fekkoon na ci ay tarixa wax na ne te Masaalikul Jinaan wépp wér la bu nit jàpp moo xam wér du Cheikh Ahmada Tijaani la radiyallaahu taala anhu Abul Abbas wala wér du Cheikh Abdul Xaadir Jilaani wala wér du Imam Shaadili mu mu ci mën a doon day àggale ci yàlla is kulluhum xataan ala sawaab la wax kenn ku ci nekk ci ñoom ci njub la nekk day woo nit ñi jëme leen ci yàlla fu mu leen di jaarale di istixaama te njub loolu de Sëñ Tuubaa wax ci ñoom sëñ bi amutoon kii fii la bokk keefee la bokk ku mas a ñëw ci moom di jébbalu da lay laaj ndax yoroon nga wérd boo ko ne yoroon naa wérd Tijaan moo la jàpp ci te jàpp ne maa la ko jox Sëñ Tuubaa këram gi ci njaarim dayees na ko wasiifu te moo daan lan balaan nga sën nii ci menenu baaxil xarit bu Cheikh Mouhamadou Bachir amutoon kii Tijaan la amutoon kii xaadir la muriidu Laahi la waxoon kuy wut yàlla képp koo xam ne yàllaa la ñor boo ñëwee ñoo ànd ndax dafay fekkoon ñu tarixa tàqale te tarixa yeex naa ñëw lool l'islam dem na ba am juróomi téeméeri at Cheikh Abdul Xaadir Jilaani mi tarix yi njëkk a feeñe 560 nangam ci la faatu te mooy ki nga xam ne mooy tarixa bi jiitu ci tarixa yi ñi nga xam ne am nañu ci ñuy affaire la tarixa mi ngi tàmbale ci Seydina Abubakar ni Siddiq ak Seydina Ali ibn Abi Talib Seydina Abubakar moom la Yonent bi joxoon Allah Seydina Ali ibn Abi Talib mu jox ko laa ilaaha illallah
Seydina Umar ibn Xattaab mu joxoon ko alhamdulilah Seydina Umar ibn Xattaab mu defoon ko subhanallah ñii biñ demee ba tarixa yi daje ci imam Junayd ci la ñi jëlee ci imam Junayd mu dem ba mujj ñu ñaari tarixa génne ci muy albakriya ak al alawiya albakriya mooy ñi yore Allah la ilaha Allah bi Seydina Abubakar def al alawiya mooy ñi nga xam ne ñoo naani Seydina Ali ci la ilaha illallah boo ko xoolee benn baat bi la ndax la ilaha illallah li tax mu ëpp doole ci sikkar yi allahu kese la arrêté allahu rek ci nekk sëriñ mu ci ala kira sëriñ la ñu ngi koy ziyaare ñu ngi koy ñaanal baax yàlla yàggal ko lool ëppal ko baax di nuyu it mbokk yi fi teew ñëpp xëy na duñu mën a lim jërëfalu kàddu yi te ilimaan bi tàmbali kàddu gi gàtt na waaye am na solo ndax am na cër ci bis bi te alhamdulilah ñu koy gërëm bu baax Sëñ Touré la yow moom xam nañ ne moom ci gaañ nga bokk ndax fi nga jaar moom booroon na bi feeñ nga alhamdulilah kàddu yi am na solo lool yow mën a ñàkk a wax ndax wax ji day jëriñ te nëbb xam-xam dañ ko tere kon alhamdulilah saa su ne bàyyil xel ne am nga fi kàddu ndax jotaay bi jotaay bi islam rek la kenn moomu ko ku soxla kàddu gi rek jox la ko ku ci am luy wax lu jëriñ nit ñi amul ñu fixé ne ñoo fi war a wax déedéet kàddu moom ku ko soxla rek am nga droit laaj ko jox la ko ko dee kon lay sant baax sëñ Tulay yow moom alhamdulilah masha Allah matal nga comme ni nga ko waxee ñu lay sant di la gërëm baax ci kàddu gi oustaz ñu ngi lay nuyu sëñ Faye di la ñaanal baax wax dëgg yàlla am nañ ci yow yaakaar te kàddu nga wax léegi dalal na suñu xel ne sax ci liggéey bi rek nga xam ne dara du la fi jëlee du xanaa rek ñu yóbbul la si Muntaxa yal na yéex te loolu moom dalal na suñu xel lool ndax xooluñ la waaye ci la fi indi la ñuy xool te bëgg nañ xolam sedd lool kenn diggam la sedd te wax dëgg yàlla ku ñax dim ndax gor nga wax saa yoo waxee rek ah lu baax ngay wax tiraanga ngay wax te nit ñi liñ lay defal daf leen war waaye xeeboo ca dara kon jërëjëf yal na yàlla dimbale la ba nga am ndam ci liggéey bi sëñ bokk yow kon kàddu gi mën na bañ a gudd ñu gërëm sëriñ bi ndax xalifa dafa am solo lépp liggéey sëriñ bi la dëgg la sax bu gaa ko liggéey ci baatin waaye bàyyi fi ku mat nag te bëgg lu baax nag moom matal lii su manqué woon rek wala mu demee neneen rek jotaay mën na bañ a demee neneen waaye ki mu fi bàyyi mooy nit ku baax mooy nit ku yaatu mooy nit ku am yërmande mooy nit ku ubbeeku ku bëgg dëgg ak lu baax bi ci sëriñ bi jógee te wax genn kàddu ne nit de dañ ne boo koy sàmm nit ku ne ak xetam nga koy sànni mu ne man de mënuma ko benn xet lay sàmmee ñëpp te mooy xetu njub wax na dëgg loolu mooy nit ku dëggu noonu la mel kon moo tax xakk daal ñu koy ñaanal ndax jotaay bi yëpp kenn ku ne ci li gën a bëri ci mag ñi am nañ fu jaara moom am nañu seq ak moom doo xam ne bu doon dara it jaral na leen jox fekk si ko ak fu mën a ne kon loolu mbaax la soo dee kon loolu ñu koy ñaanal baax mu jëm kanam kii ñuy ñaanal nag moom daa ñaanaloon boppam waajaloon boppam te lépp lu ko waroon digganteem ak boromam matal na ko ba mat sëpp ba nga xam ne xëy na sax moom mooy taxawul nit ñi waaye defaluñ ko dara soo defee nag kon mbirum yàlla dafa doy waar mu jaddi saa yu nekk mooy du ko sax muy bëri ay coow parce que la muy deesal nit ña xamul parce que coow li bëriwoon ci njëlbeen gi lool
waaye dafa naa ne tey leer na duñ xamee fi mu jëm wala buñu àggee leer na tey waaye ba mu jógee rek xamul fu mu jëm fan la jëm ci lan la ne lan lay woote lan lay wax waaye ma wax ne bu fekkoon ne bu seytaane moo muur xel yi ñu taxaw rek xool kàddum ak jëppam rek man ko caat moom Cheikh Moussa ndax lu ko gën amul ku joxe nag lu xam ne li mu joxe moo gën lu waay mën a jàpp tegaat seen ne laaj leen ma yàlla ma xam leen yàlla ñu bokk jaam ko waaye lii lu ko gën a yëpp taale bu laaj sëriñam yàlla xam tam moom jaamu yàlla kon fu mu jëm du sotti si fadul kifaay yàlla lu fadul ay ni sëriñ nawle la sëriñ nawle la moo tax daa am barab yoo xam ne buñ ko jëmee kenn jëm mooy yàlla ñëpp nawle la ñuy doon ndax kenn ku ne la war ci yàlla moo war sa moom yàlla su ko defee nag kon lañ ngay toppee mooy fexe ba ci mën nañu ci loola booy ceppee xam-xam kon ñu ne taalibe si xam-xam rek fay jaar ndax lay doxal kër ga xam nañ ko seekare ba koy doxal xam nañ ko Sëñ Tuubaa mooy tijaan piir mooy murit piir mooy xarit sëñ bi wax na ko léegi ñu koy yëpp tegee nañ ci ñoom lu tax mooy xam-xam yàlla kenn la dëgg benn dëgg la lislaam benn diina la du ñaar soo ko amee am nga ko soo kon amuloo ko soo de kon tariixa lii rek ko tax a jóg du parti du politique du fii laa féetee dëgg la ñuy bokk di wut kenn ku ne foog ko yaakaare nga lamb ko fa waaye kenn ku ne bu amee dëgg nag xakk sa tàllal dërëm rek la dërëm ak dërëm rek bu ko boolee xakk sa dem loo xamee ni waaye ku dëgawul dara nag wax dëgg yàlla dañ caa bokkagul tariixa boo mën a ne te lay mbóot na yoroo ca dara bokkagula ca yaa ngi ca biti waaye boo ca bokkee rek xakk sa foo dem sama bokk moo tax Cheikh Moussa amu doon tariixa boo xoolee ñi mu daan àndoon ñëpp ci ay xaritam yu xam ko ak moom ñi ci gën a bëri ñëpp yeneen tariixa lañ nekkoon waaye dañ jox soog moom ci biir ak ci biti alay Ibrahima Ñas nii ku ne xam ne tijaan la waaye te bu ko Cheikh Moussa tegoon nan na moom laa xool moom laa def nawle oto bi paan na ñaara ko yëg ci Sénégal la wax de ñeneen ñaar képp ñoo yëg ne oto bi paan na te mooy yóbbu nit ci yàlla ba mu yëg ko njàmme ca taaru xam ne paan na mën na ko dépanne waaye amul kele ñu ne ko luy kele yi mu ne ko jàngkat yi maa ngi ñaan yàlla may fukki nit ak ñaar ñu jàng ba xam ci Cees moo tax ku bëggoon xam-xam la ku bëggoon borom xam-xam la ma jox leen sama xam-xam ñu liggéey ji ko tey gis ne la ma doon ñaan yàlla may na ma ko daa dépanne oto bi yaakaar naa ne dépanne oto tey leer na sax ma waxaat ne Cheikh Moussa jëlul kenn lettre wala yónnee ci benn dëkk ne ñëw leen wuyu si ma daa am ñoo xam ne yëpp nañu ànd ak Cheikh Moussa ndax keneen lañ nekkoon keneen lañ àndatoon dégg Cheikh Moussa rek ak wooteem ñëw ñaar seet si ko joxe moom ba gis na dëgg la ñu xàq saa ñu jox jaayante ak moom te lu ci yéeme kenn ku ne boo jaayante moom ba dellu fa nga jógee say xarit ak say dëkkandoor ñu ne ci nangu la nga xam leen andiwàll ah barab boo xam ne boo fa jógee ku la yaakaar bu yóbbu ko fa ku la nangul bu yóbbu ko fa kon na war ñox jàngat yow barab loo fa jëlee danaa boo soññ ñëpp xàq sa dem ko xam nga ne yow am na loo fa jëlee te ñëppoo foo woon am na foo féetoo am na foo nekkoon kon lii rek bu fekkoon du dara waaye ku am xalaat ci lii rek war nga xam ne dara la te jàppul ay dof nag déedéet boo làmb ci biir mbooloo fekk ko ca ñuy waxtu alquran ñu jeexal téere yi fànn xam-xam bu ne ay pol diplôme bu ne ñu ngi ci mbooloo am na yoo xam ne adduna duñ ko topp ñaw nañ lool muus nañ lool am nañ xam-xam baax yow nañ baax kenn mën leen nax waaye Cheikh Moussa leen gën a say seen bakkan lii rek la su ko def nag kon ñu sant ko lii ñu koy jàngal muy kaamil yal na ko yàlla nangu te joxe ko yool bi alquran ñëpp xaj nañ ci yal na ko yàlla yaatal ba këm fa fekk ak ña ko fekk ñëpp yàlla boolem ci leer gi ak yool bi bi rasulullah xalifaam bii ak njabootam bi ànd ak moom yàlla yàggal ko fa lool taale bi yàlla barkeel leen yàlla faj xaal yëpp ci saa ci baatin ñu ngi gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah léegi mu ne ma fexeel ba buñ julee tàkkusaan ñëpp yeewee ko ndax am na ñoo xam ne jëm nañ ci bëri waaye mu ngi leen di wax ni gërëm na sant na ñëpp nag rawatina bokkam yi nga xam ne ñoom la bokk diine ji rawatina it taalibe yi nga xam ne
waxtu mu wootee rek ñu dikk wuy ci ko mu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Alaaji Limaan sëriñ bi nee na sant na gërëm na Alaaji Keba dañ mañ toor sëriñ bi nee na gërëm na sant na ndax wax na ne waxtu mu wootee ngeen bàyyi seeni itte ñëw teew ngir mbokk gi ak mbokk diine gi ñi ci des it sëriñ bi nee na gis na ñëpp comme ni ko sëriñ Modou waxee lim soo ko defee rek da nga juum te doo matal waaye sëriñ bi nee na gis na ñëpp gërëm na ñëpp mu ngi ñaan yàlla ku fi teew yal na yàlla faj sa aajo ci biir ak ci biti ku fi indi jàngoro yal na ko yàlla faj ku fi indi jàngoro yal na ko yàlla faj aajo bu fi waay indi yal na ko yàlla faj noonu na it bu ñu dikkee ñi ñaanal leen xéwal bu bari yal na ko suñ borom def te suñ ko amee ñu moomal ko suñu bopp yàlla bu ñu xéwal gi moom mukk yal nañ moom xéwal dara jaay sëriñ bi ñi fi teew it ñu ngi ñaan yàlla di dagaan yàlla yàlla jox leen ay waruwaay yoo xam ne waxtu wu ñu xootee duñ am taxawaalu fenn tam tombeeg jamono te neex lool yal na ko suñ borom def li ñu fi wax kenn mënta wax lu ko romb waxtaan wi neex na lool fa tabarakallahu ngërëm lii nga xam ne tey moom la doon sàkku ba suñ borom defal ko waaye yal na ko defal mbooloo mii yal na ko yàlla defal mbooloo mii defal ko mboolem taalibe yi defal ko mboolem njaboot gi defal ko mboolem mbokk yi yàgg baax la ilaha illallah ma ngi bile yàgg baax la ilaha illallah abo rijal la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah yàgg baax la ilaha illallah Sangu Touré yàgg baax yaa yàgg baax borom daaru mucc nga daal muccal ñoo Touré man ni ngóore yàgg baax yaa doonu nabil Mustafa ca yàlla borom daaru géeju leer yee yaay borom la ilaha illallah la ilaha illallah yaa ñu moom
jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. xanaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am.